yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu kum soxna la neex jur li la neex ay waay jigéen bu dee say bu bëgg jur lu mel ni maam Aysa wala yaayu Alaaji Maalik mbaa mu bëgg jur lu mel ni maam Jaara Buso yaayu Sëriñ Tuuba mbaa mu bëgg jur lu mel ni maam Asu Jànka yaayu maam Baay Ñas maam bi Mbooja Ñas ma ca Kawlax nangaan dangay lagat ay waay gàtt tànk neexi de célibataire bu ci tàccu yal nañ la takk ko doon aawa buuru këram ana taalifa waaw waaw mi ngi ànd ak Mbay Sirisal Mbay defal nanko bi te ko ne mi ngi ànd ak Mbay ku ma tàccul Mbay yàlla nga gisee maam Baay Ñas ana bi te ko ne waaw bu ñu neexee ñu fël falaale faatu saw faatu yóbbi tudde ko dina daa ay bi suñu daa binta ñëw naa bi ay Sirisal ñëw na ay bi soo ko ne yem naay internet Nouvelle Vision TV 313 ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi safoo di ñu namoo di ñu tiitaroo rawatina ngeen taamu seen chaîne bi nga xamante moom mooy Nouvelle Vision TV mais tey dama dalal ki nga xamante ne naanaan la koo xamante kenn du ko présenté Sénégal muy doomi banlieue yi parce que dama naan banlieue moom mooy forger ci naanaan yi parce que naanaan boo dégg tey jii nii ci banlieue bi la jógee rawatina ki nga xam moom laa fi dalal tey muy laaj ñam laay nuyu naa la. Maada maa ngi lay bëgg di la nuyu bu baax mais bala maa nuyu kenn dama nuyu borom kër gi di nuyu nag waa Nouvelle TV ndax coow li moom ndax sa maam nee na ko am gan ñeeta maa ngi ñeetaani mais gëm naa tey bu ma génnee ñu ñeema ndax dama ñëw dalal nañ ma vraiment kontaan na mais xam nga comme ni mu ko waxee rek ah télé bi dafa nekk ñëpp képp koo xamante ni artiste nga rek am nga fi wàll rawatina ki nga xamante ni tey moom lañ dalal comme ni mu ko waxee woon ci njëlbeen nga mais dama bëggoon xam tey Laye Niang kan mooy Laye ak Laye fan la dooree fan la nga jógee ba egsi fi tey. waaw Maada Laye doomu banlieue la doomu ginnaaw raay la doomu Pikine la waaw ku ni ginnaaw raay da nga naan Pikine mais nag li may wax naan yàggum réew wër réew ko gën te tukki ku mu taxabal fa nga jógee tekkiwu fa dara waaw Laye wër na tal bi na aar te amul fooy wax ci oriental ak ci région yi amul fa Laye demul Gambia moom wax mooy waxam waaw Laye def na fa lu ne ba ay Kidira Bakel Tamba mais lépp tamit kaw ma ñëwaat Kaolack nangaan Saalum di leen gërëm bu baax di leen bëggee te su ma fa jógee damay ñëw nag siyaar fa nga xamante ni nii fa nga xamante ni fa laa juddoo ndax coow li ñoom la muy ginnaaw raay waaw muy Pikine ginnaaw raay ndax ëmb lu ñoom may doomu nag banlieue di sant ñëpp di gërëm ñëpp mais Laye nu mu mel rek banlieue bi la. comme ni mu ko waxee rek ni nga xamante ni moom la noonu la ko waxee fa nga xam jot na fa jaar mais tamit la Laye dama bëggoon tey jii am na ñoo xamante ni xamuñu Laye dañuy dégg xamuñu Laye ma bëggoon tey nga wax ñu tuuti ci sa carrière. waaw sama carrière gëm naa ni metti na méttiwul mais tout le temps li ne ci kanam moo gën a métti ndax moment bi ñu ngi ci liggéey ñu ngi ci jot Laye nag benn artiste la jeune talent la bu ne ci banlieue bi di bay waaram mais jaar naa fu ne waaw jaar naa ci way naa ay sumb waaw way naa maa ngi ci ngénte yi way naa ci mariage yi mais moment bi sant yàlla nag bu baax a baax parce que instant bii nii Laye taxawal na groupe am macha allah fi mu ne soirée yi maa ngi ci koom maa ngi ci mariage yi kon mën naa wax ni fi ma jaar gudd na rëy na te yaatu mais li nekk ci kanam moo gën a metti li nekk ci ginnaaw mais yal nañ ci daj lu sedd loolu la ñuy ñaan. incha allah day am sax mais dama bëggoon comme te ñun xam nañ Laye te ñi nga xam ne yow ngi si taa am yoo xam te ne xamuñ ci Laye ma bëgg tey nga am yoo xamante ne moom mooy nuyoo rek ko defee ñu xam ni nag daanaka laa dalal tey ci sama émission. waaw loolu dina ma neex. aywa. boo di neel sama yaay man di gis naa ku rafet lool rafet ju doo gënu taar ana Maada rafet naay bilaayi Maada laay bëgg a jiin boo ma wayloo ma way ana Maada mi ci ngor gi kon dundal yow Maada dundal ca kanam
witaay bi moo may sonal jëmm ji moo ma gënal alal. ah macha allah yéen dégg ngeen lii xam ngeen ni naan laa doon xale bi nga xamante ni macha allah dafa mën li muy def loolu nag mais tey dama bëggoon ñu waxtaan tuuti. parce que dama war a gis say vidéo yoo xamante ni tey jii nii ba ngay doog a tàmbali dañ daan gis Aziz Dabala ngeen daan ànd tout le temps. ma daan gis tey programme yu bëri yoo xam daan na ko joué. te boobu defe naa ne yaa ngi doogay door boobu temps. voilà mu daan gis tey fu mu daan joué première partie fu mu daan joué dañ daan gis te ginnaaw nga daan joué ma bëggoon tey nga wax ñu leeral ñu sa diggante ak Aziz Dabala. waaw Aziz maa ngi koy nuyu bu baax kër gi. ñu koy salué passage. di ko siyaare bu wér. ndax kooku maa ngi moom dañoo yàgg. booba sax laay demagul ay Kaolack ay Gambie fu ne ñu doorandoo. mbapatandoo nag. defandoo lépp. Aziz ñoo nekkoon seen kër. waaw muy gërëm yaayam bu baax a baax Papa la Jéeri. papa maa ngi koy siyaare bu wér. kon fan yii baax dama doon gisee koñam. ndeysaan yaayam ak famille ñëw di ma seetaan. ma koy wax naan ko ca pantere ba la woon. ne waa këram ree ndax xam nañ. ñu yàgg trop ma koy nuyu di ko béggee bu baax di béggee ñoom Samba Nguer. waaw ñoom Bale Ndiaye ñoom Kayta boo yi nga xam te ne dañ may topp di ànd ak man doon samay moroom nag. waaw di ma dansal muy nice ñoom maa leen di béggee bu baax a baax. Aziz sama doomu ndey la sama xarit la sama kolkérisi la. waaw dañoo yàgg maa moom démb la daal ñoo defandoo lépp. dëgg neexul comme ni mu ko waxee rek li nga xamante ni moom mooy relation ak Aziz Dabala comme ni mu ko waxee woon sànq rek mais tey dama bëggoon xam ndax dañuy gis ni da ngay joué ci mariage yi ci ngénte yi macha allah di def ay spectacle yoo xamante ni ñëppay apprécier mais tey est-ce que mën naa xam tey ci yan projet nga nekk nii actuellement nii ci si nga xamante ni moom mooy single yi nga xamante ni yaa ngi ci. waaw projet yi ñu ngi ci kawam bu baax. waaw ñu ngi préparé suñu single. waaw maman bi sant yàlla. yàlla mi ngi ñu bàyyi suñu public. dañuy ñaan gudd fan ak wér moom la ñuy ñaan quoi. yàlla nañu ko yàlla defal. mais public bi ñu ngi fekk si. fu ñu wootee ñu wuy si ñu. surtout banlieue bi. fu ñu nekk dañu fay fekk. sant yàlla tax weekend dootuñ toog dimanche. mais loolu tamit du tax ñu rëy. waaw man loolu dama naan parce que artiste moom tey yaa ne fii bu mu la tax a rëy. lu ñëw rek santee ko yàlla suñu borom. ndax damay faral di wax naan ku toog samedi ak dimanche zéro jàppal ni ñu la bëgg a xewlewu. waay man de bëgg naa la xoolal li mu sàcce sa jëkkër jël na ko bii ndax jigéen dafay jonge jigéen waaw sa jëkkër dootul takku ndax da daa jonge sa jëkkër dootul takku ndax da daa jonge sa jëkkër dootul takku wala bu la raaye raay ko déglu ma bu la fóoni foon ko ay waay bu la tegee loxo defal ko xool ma su ngeen demee ba ca lal ba jàppal ma tànku ya wala nga naan ko saal beñe bi yaa ko moom mu naan la séeri li ko ñi yaay borom ku ci ànd ak séeri sànnaatul sa loxo waaw gambal dañu ni laay ndaanal la te macha allah ndaanaan nga tey jii nii fa nga xamante ni fa nga jógee muy ginnaaw raay tey yenn relation nga am ak artistes yi nga xamante ni macha allah ñu ngi fa jeunes yi nga xamante ni tey jii ñu ngi doog a jug di dugg ci musique bi macha allah mën nañu def bu ñu nee der yuux nga xam ne ay ndaanaan dafa nekk mais tey dañu far ci wéewu béy ni que Laye Niang dafa sonal waa ginnaaw raay parce que dañuy dégg ñu naan da ngay jouer vendredi jouer jeudi samedi dimanche mayoo leen fenn secret bi laa bëggoon. non mais secret bi. mais loolu yàlla xam na ni seen tuuma sax loolu. mais nag wax ji mënut a ñàkk. waaw wax ji mënut a ñàkk ndax kenn du na ma koo xamul. dëgg la soo toogee naan na mën a diw rek day fekk ngeen am lu ngeen sekk. mais na mën a diw ñun la diw fu mu dëkk nga ni na mën a maada ñun la kuy maada nga ni xaw ma ko rek. mosu ñoo gisante mais bu yàggee ñun la da ngeen déglu leneen nit boo koy namm day fekk ngeen sekk jàmm man leer na su ma ñibbee namm la. dëgg la ndax macha allah yaa ngi koy teg ci temps. te am na luñ jot a joxante. dëgg la kon noonu la fi demee mais man artiste Pikine yëpp samay xarit lañ. artiste yu ginnaaw raay yëpp samay xarit lañ. ah au moins kenn xaar ma yàlla. mais en tout cas daal nee nañu Laye Niang ni mu noppee jeune talent yi nga xam ñu ngi nekk ginnaaw raay ëpp na te loolu moom faa nga wax ci. c'est que lenn quel est le problème. non lenn laay dundee dama naan ci travail kii pay. waaw liggéey rek moom solo. dëgg la. waaw liggéey nit ki joobal rek parce que gis nga boo liggéey rek. gis résultat bi. dëgg la man bi ma sampee groupe ak léegi matul 2 ans.
mais macha allah sant yàlla bu baax a baax ndax jour 31 décembre bi may géej ji wala en direct dama ko yëgal samay mbokk artiste Pikine amul ku ma ko yëgalul ni leen parce que lu ñëpp bokk ku ne da ci xaj te tey jii benn artiste bu ñëwee sa programme nga yëgal ko mu ñëw ma damay bëgg su may def dara ñëpp ñëw ndax amul ndax nit ku nekk am na ku lay bëggee am na ñuy seet si Laye Niang ñoom tamit bu Laye Niang tëggee wala Laye Niang woote dinañ teew mais boo xaree seen xol boobu am na keneen ko ca ne léegi koo ci nekk da nga koy woo parce que tey jii mën nga doon artiste ma woo la sama bis nga ñëw sa nit ki lay bëggee mën naa doon ba doon sama nit ki lay teral te musta sekk ak man dara mën naa ñëw ba doon sama xarit ngir jàmm gi ma am ak yow mais su ma la tuutalee rek tuutal sama bopp te monte moom mënoon na maa amal njariñ bu rëy kon nit bul xeeb kenn man ñëpp samay nit lañ man damay bëgg bu nit amee ay nit damay bëgg say nit yooyu nga am dañ laa bëgg mais dama lay bëgg a tafu def la xarit jàppanteeg yow amanteeg yow jàmm boo fonkul nit du am dara dëgg la mais kon wane nga ne que sekk waa ginnaaw raay jàmm ngeen sekk jàmm lañ sekk parce que fa laa juddoo fa laa yaroo ñëpp xam ma fa ndax nag dëgg neexul sama yaay ji Ngom Demba Gane Fatim la Coro Njaay séeréer ba laan daan te kenn du ko daan waaw alaaji Seex ñi ngi sama baay yàlla tubu si tubu suuf Tuubaa sedd ci kawam amiin amiin waaw di ko ñaanal yàlla yërëm ko sama yaay ji ca Pikine nag ginnaaw raay nefa moo koy ñaanal gudd fan ak wér amul ko xamul ginnaaw raay kon man jàmm rek laay dox si jàmm laay dund ñëpp dama am ak ñoom jàmm li Laye Niang léegi Laye Niang fépp la mais noonu la sax jàmm la paix lañu wax lépp loo gis rek jàmm la parce que comme ni ma ko waxee woon sànq rek aar bi dafa yaatu te ku ci nekk rek mun nga ci bay sa waar teen la boo xamante ne ku ne mun nga ci rooti ndox mi du mën sa jeex mais dañu gis ni ba nga doore tàmbali ba ni nga egsi fii son yi nga xam yaa ngi koy def wala yi fi nga xam te ne sax yaa ngi koy tëgg dañuy gis da nga copier de trop Baba bu ginnaaw raay boo bëggoon xam lu tax loolu lu tax nit ñi tey remarqué loolu tey ci yow waaw mais est-ce que live bi sax yaa ngi koy déglu bu baax est-ce que déglu nga ko mais en fait dañu ni boo woyee dañu naan voix Baba la waaw non Baba maa ngi koy Baba Meng maa ngi koy siyaar sax di ko bëggee bu baax di ko nuyu bu baax a baax a baax ndax maa ngi moom ñoo bokk luñ mënta seen doom muy Pikine ginnaaw raay dëgg la di ko bëggee bu baax a baax mu doon sama xarit doon sama nit dëgg la waaw moom maa ngi koy siyaare mais nag tey jii ku déglu son Laye Niang déglu son Baba di nga xam ni canal yi bokkul canal yi du benn li tax bokkul non li tax bokkul mooy man fa ma jàngee aar la man Kaolack nangaan laa tarbiyoo aar ay waay loo tax di ko ñëw loo tax di ko ñëw loo ñëw di ko baaxe di leen amee di gërëm waa Kaolack nangaan bu wér waaw man fa ma jàngee aar la moo tax am na loo xam sama yow du ma ci tirisé mais tamit sant yàlla parce que tey bu ma ñëwee Pikine tey jii Baba sama xarit la sama mag la sama lépp la bu ma demee ba ñuy méngalee moom naan ma booy woy da ngay duróog Baba mais dama koy sant yàlla parce que Baba am na ay jamono yoo xamante ni Baba moo ma jiitu si aar bi tey jii moo ma si jiitu te macha allah dafa mën ni mi def ba pare mën a way xam ne cër yi nangu koo joxe te nag mooy li ma la wax léegi kenn du nam koo xamul bu amuloon fu ñu jaar maa moom boo ko tuddee damay fël-falaale romb mais foog ma arrêté wax ci moom Baba Meng yàlla na ko yàlla defal jàmm sama xarit la sama jumeau la sama doomu ndey la waaw di gërëm gars yi mais lépp jàmm la sax parce que ngeen bokk aar bi warul tax ngeen sekk jàmm mu ngi noonu sama nit la sa nit la mu ngi noonu mën nga koy nuyu moom tamit au passage Baba li ku baax mais tey dama bëggoon xam lan mooy sa vision ci musique bi waaw sama vision ci musique bi mooy moment bi loolu nañ ñu ngi studio di préparer suñu single waaw nekkoon nañ ci staff beeg waaw ménagère bi ñu toog waxtaan ak fan sa club yi dajaloo toog waxtaan ñu ni Laye foog nga patienter tuuti ba ci kanam mais jotoon nañoo dem studio sax enregistré mais yàggatul dara dañoo nekkoon ci ay job nekkoon ci ay affaire nekkoon ci ay événement mooy li ma wax rek mais man li ne sama xel bi dëgg la boo ko waxee sax dafa mel ne da ngay xeeb ñi ngay gérer mariage mais tey jii ambila man boo gis xool ba magasin ca nekk waaw mariage yi neex na trop mooy li ma la wax ku ci toog samedi géo rek ku ci toog samedi géo ñu la bëggul ñoo xewlewul waaye léegi ku ci toog samedi di géo tamit defe ni yaa ngi toj àdduna mais ku xool man moom mariage yi dëgg la neex na trop parce que suñuy fans ñu ngi ciy xam tey bu ñu xamee 100% bi ñu bari bu ñu xamee Laye Niang mariage yi la mais tamit nit boo ko bëggee da nga koy ñaanal avancement tey su ma sañoon tey jii
chaque jour dañuy gis Laye Niang tournée yi commencé single yi commencé daw mais tamit sant yàlla lu jot day yomb man foofu laa koy dundee quoi. jamono ji fi mu toll ni nga xamante ni dëkk bi tàng na loolu mais en tant que jeune artiste tey ana lan nga gisee loolu tey ji nga xamante ni mooy violence bi nga xamante ni moo fi xew tey. waaw mais violence bi daal lenn la Sénégal moom li ma wax rek waaw may ñaanal suñu président bi di ñaanal suñu kilifa yi nekk ci réew mi ak kilifa diine yi ñëpp maa ngi leen di ñaanal di leen ñaanal gudd fan ak wér mais Sénégal lenn rek la man lenn rek laay wax réew boo ko bëggee defar foog nit ñi yaru nit ñi buñ yarul réew mi mënut a defaru waaw parce que tey ji ku dox sax sànni mbalit ci mbedd mi boo nee ko puus ko mi na mbedd mbuur la yow da ngay lijjanti ba may puus loolu yi doo dem si nit day taxaw def benn affaire ci mbedd mais sa ñëw ko wax parce que boo ko waxee mu wax la sa bopp ndax koñ ba dëkkoo fa da nga faa romb rek tombé fa loolu mais ku nekk fa nga nekk boo ko jàppee ak sa néeg gis nga mbedd mi boo ko jàppee ak sa néeg nga nekk non doo ko sotti dara kon dëkk bi foog nit ñi yaru dëkk bi mën a réglé wu gis nga bu nit ñi yaru dëkk bi lu ñëw dañ koy jiin président yi jiin ko nit ñi mais bu nit ñi réglé woon rek ku ne xam la war nga def ko. te ñun ñoo mën a defar waat suñu bopp. parce que man dama koy xool sama bopp am na loo xam te rus naa ko man rus naa yéeg ci oto jël mbuus ndox wala ma jël dara wala ma jël dara naan ba pare sànni ko du ma ko def xalaatuma ko parce que dëkk bi liñ naan li Pape Diouf waykat bi naan bu yëree setee rek ci biir kër gi la. dëgg la waaw yëree tilim nañ ko fóotee ci kër gi. ci biir kër gi kon ne dëkk bi bu dëkk bi setee rek. barki mu xam ne léppay rafet. dëgg la mais dëkk bu setee sax suñu njëriñ la ne Sénégal tey bu ñu nee Sénégal ñuy dëkk jàmm la dëkk la boo xamante ni macha allah dafa neex jàmm jaa ngi fii. daf baa ngi fii lépp a ngi fii. mu ngi noonu mais tey dañu bëggoon xam tey jii nii sa relation ak ki nga xamante ni moom mooy Aziz Evans kan mooy Aziz Evans. ci waaw Habib Evans. Habib Evans yàllaa ma boole moom maa ngi koy nuyu sax di bëgg yaayam ji di siyaar yaayam bu baax a baax suñu yaay ji yàlla may ko gudd fan ak wér wéral ay cëram waaw di ko bëgg bu baax mbokku ndeyu Xaadim mbokku ndeyu Njaga di ñaan yàlla defal leen jàmm Habib nag day taalibi Serigne Saliou waaw mu doon ménagère u Laye Niang amul kuy wax Laye Niang te xamoo Habib Evans biñ dalee ànd ak léegi yàgg na mais lépp a ngi rafet waaw di ko ñaanal gudd fan ak wér moom ay booyam waaw Habib nag sam benn mag bi ñuy wax Abdoulahat moo ma boole woon ak moom ndax dama ñëw benn jour Abdoulahat sentir ma doon sama mag ñu bokk benn ndey mun ma kenn doy ma kudul Habib Evans waaw kenn doy ma kudul jàpp sama loxo ba si Habib ni ko kii laa bëgg nga téyel ma ko ni ma Habib bu la nee bàyyil bàyyil bu la nee defal defal tey sama mag jooju noonu loolu ma wax noonu loolu laay dund ba tey te loolu laay xoolee Habib ndax man du ma triser waaw tey su ma nee la baax nga rek ci baax boobu laay continuer parce que mënuma laa xëy dangaa baax suba mel nii nga mel bu yàggee ñu sikk ma waaw man noonu laay dundee moo tax Habib moom taalibe Serigne Saliou la yal na ma yàlla bàyyee moom yàlla bu seytaanee dox suñu diggante ndax lépp a ngi rafet mi ngi koy teg ci temps mi ngi job ak gars yi ma topp staff bi fan si club bi tey bu ma limee juum ñun ñëpp maa ngi leen di bége bu baax a baax ay ñoom Maas Mbay Kura Pape Mbay ñoom Gannaaw Ñas mbokku ndeyu Baaboy Mbër bàyyi Baaboy mu ndaw ñun ñëpp maa leen di bége di topp sama ginnaaw di sonn ci man gars yi ñoom Moor waaw ñoom Taalif booy Habib Evans yi boo limee juum man su ma limee fii laay toog ak fan si club bi maa ngi béggee fan si club bi yëpp maa leen di siyaar waa Pikine yëpp maa leen di béggee ak ginnaaw raay oo ma seen fay mais nit ki sax amoo lu dul sa gox ba nga dëkk amul lu dul sa gox ba nga dëkk mais tey dañu gis que jeunes yi nga xamante ne ñu ngi doog a dugg ci woy bi ak par rapport mag ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon daan woy loo xamante ni day jariñ askan wi ñu koy déglu ci am njariñ ak par rapport fi musique toll nii parce que danga naan sax musique dafa dee mais musique deewul mi ngi fa mu nekkoon ba tey mais xale léegi nga xam ne ñuy da koy jóg di dugg ci way
boobu yow dañuy foo ba bëggoon nga wax ci loolu. waaw mais xam nga léegi gis nga mooy li ma la expliqué dama ne la gis nga xew fi lay bàyyi talent waaw xew ci boobu xew dafay bàyyi talent rek a wóor. dëgg la waaw talent rek moo wóor mais aar moo demee noonu. parce que gis nga nit dina nekk ci atelier bi toog di rey boppam ñëpp xam nga fa ay at mais duñ ko mës a gis mu yor oto wala mu avancé si chaque jour dañuy gis muy tëbëka daanu di takkale mais lu mu am yóbbu njabootam du daanu mu waaw mais nga gis nit ku ñëw dend ak moom ibbi ko moom ñu teg ci 2 ans wala 1 an waa ji am ay building nag lu ne kon yàlla moo bindee noonu quoi waaw mais yow du tee nga ne ci rek mais nag boo ko fekkee ci atelier bu dóoree nga xam ne kii li muy def da koo mën waaw mais loo gis rek li ndongoloo dem si yàlla na ko yàlla yërëm mun naan wax naan nit ki fa nga nekk boo ko gëmee ak fa muy dooree lépp fa lay fekk dëgg la mais tamit nit ki la nga yor bu ko xeeb waaw doomu aadama du xeeb boppam man damay gis ñoo xamante ni tey jii da ngay gis nit mu yor 100 francs kee yor 1000 francs mais 1000 francs kee mën naa génn jeex tàkk 100 francs kee day am barke rek a wóor kon lépp loo xamante ni tey jii nee na fi dëgg la soo bis bi neex na waaw artistes yi bari nañ waaw gaa yaa ngi toj muy neex jeune talent yi tey dëgg la am boo ragalee sax doo dem boo si nekkee di teg xel sax doo dem mais pour man awma lu ma ciy ragal man awma lu ma ciy teg xel nga xamul tax jàpp naa ne ku ma fëgg li ne ci man dama koy joxe. mais dangaa wóolu sa bopp nag de ba mu ëpp. non parce que xam nga ndongo daan wax naa li nga nàmp bokkut ak li nga far. yaa ngi dégg li nga nàmp deret lay doon ci yow. mais boo boolee tarbiyee ko tamit kon yàlla gis nga dama dund aar. way ay tarbiyu ci def ci lu ne ci àll bi. amul nee naa la raison buy tudd te dem teguma fa sama tànk. parce que Serigne Touba Mbacke. amul raison buy tudd te dem teguma fa sama tànk. mais damay gis que tout le temps léegi jeunes yi surtout yéen ñi nga xam yéen a ngi doon dund da ngeen di faral international tey ban lu ngeen teg loolu ba tey ji nga ne ni musique bi tey fi nga xam te ne ci la ñu nekk parce que bu ñu waxante dëgg tey lépp loo xamante ni ñu ngi koy way mag ñi wayoon nañ ko fii mais tey ana lan nga mën a jël tey jii loo xamante ni yow tey ak ban wóolute nga wóolute sa bopp ba ni tey fii dinaa fa egg ci nga xamante mooy international. waaw mais loolu mooy variété son yi rek jël son yi xam nga liggéey. xuus si ba pare doon mélodie quoi di déglu ay mélodie waaw di ba pare doon mélomane. parce que nit du déglu boppam man du ma déglu sama bopp billaay man du ma déglu sama bopp nit du déglu boppam. mais tabax xale bi am na caaj de. parce que man lépp yi am na caaj. waaw man nit du déglu boppam. dëgg la gis nga damay déglu man Assane Mboub. tey boo demee sama nekk ay Assane Mboub dama leen di déglu. ay yeneen ak ñeneen. sama mag yi nekk si aar dama leen di déglu mais man du ma déglu sama bopp. su léeg-léeg nag nit envoyé benn son ni ma laa ñaa envoyé ma lii ma man su ma woowee ba pare woy naa sànni. jox gars yi ñu tas. live yi mooy dem mais bés bu single bi génne nañ xam ni kii joob na. mais man du ma déglu sama bopp damay déglu ay mag Souleymane Faye dama koy déglu. damay déglu Assane Mboub damay déglu Youssou Ndour damay déglu ñëpp. man damay déglu sax dañoo nekk mag ñi nga xamante ni macha allah seen jamono bañ ciy toll. xam nga korog damay jouer benn mariage ay mag ne fa ay mère rek ne fa. ay mère rek fa nekk benn mariage boo xam te ne ay ñeeño lañ. may woy ba mu yàgg di commencé xale yu jigéen ñi ñëwaguñ mais mère yi ne ci làng te mère yi ni ma naa commencé. sa benn gars ni ma noonu xale yu jigéen ñi bàyyi xale yu jigéen ñi ñëw rek ñu fël fëlaale ma ne ko mère yi fi nekk nañ leen woyal. dëgg la ma ñëw toog jékki-jékki ne jël micro bi ni ko ah tey moom dañuy def yëfi mag rek. dëgg la ma jékki-jékki rek génn moos Assane Mboub barke Serigne Touba. dama jékki-jékki gars yi jàpp ga am ñu toog teg ko ma ñëw jékki. yow mi may won ni bëgg naa la tege noonu bañ ma ba mu tax ngay wër di yàq sama der bi su ma digganteeg nit ñi li koy tas mooy ki lay takkaleeg sa waay ma nga lang ak waayam langal ak sa waay te di bañ di ñaawoo bilaayi ku noppi kenn du la xamal dara looy bañ ñu xamal la ko bu ko waxtaane muy siiw jamonoy tey ji nii la ngala bul ko waxal lu ko nit ñi xeebee naa ko xoole ngala bul ma waxal lu ma nit ñi robee naa ko xoole xoolal làng gi meeri yow ni ñu toogee li de riis na lool mën nañ koo toj mën nañ koo xaar mën nañ koo toj aawa yi jaayu leen yaay sa yaay la bul di noonu ak moom. waa dégg lii yow mais xale bi saay-saay la xale bi dafa saay-saay làng naa leen ko làng gi wàcc waaw langue gi wàcc mairie jékki-jékki langue gi mel ni noo xamante ni ma dugg ci sam benn gaan Xaadim Mbuub jékki-jékki fekk li ma barki Serigne Touba boo jógee fii ma rey la
ma pare ma booy Assane Mboup mën a way ma ne ko non man damay koy déglu man dama koo bëgg. Assane dama koo bëgg man dama koy déglu parce que boo nekkee ci yoon bi commencé tamit di way ci langue yeeg yooyu te doo déglu ay Assane Mboup. te man dama naan sax man ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon tey jaaroon ci tey kuy déglu seen i musique doo réer ci musique. waaw. benn son Seck Diack boo xam ne dama ko doon déglu. mu neex ma trop. mooy ban son la Seck Diack dafa yàgg. ban son la. yaa ndeysaan mu mën a way. ma toog benn jour ma ñëw programme dama ko yendu déglu sama gaale ma ñëw programme rek jékki-jékki rek gars yi jàpp. am benn gannaaw bu ñuy wax Magu Diouf. ak Papa Djibi Pape Djibi maa ngi leen di gërëm bu baax di gërëm àll boobu loolu ca jamonoy Tamba la woon. waaw may ñëw di ko acoustique naan gars yi. yow sama doom ji ni day fonk ñaari waajuram day tax ba du def lu ñaaw maa duñ ko fekk sul lu ñaaw su ma xàccee ba di la bëgg a dóor nga xippi xool ma sama yaram daw ma xam ni doom nawle la wuy léeg-léeg xale dee koy xamal ma naan bañu ma la dama lay digal man bañu ma la dama lay góose ma naan dóor yi ma la waroon a dóor laa mujj bind di la ko way kon waaw doom yaral naan ku ci am sa doom yow yaral gaa yi téye ko foofu affaire yi nice may acoustique ak ñoom ma ni gaa yi ni ma may lii morceau la may leen ndeysaan kii de lu yàgg ni nii moo tax musique xam nga boo dul déglu ay mag nit mooy li ma wax nit mënul di déglu sa bopp boo defee benn affaire bu ko déglu man moom du ma la ko nëb man du ma déglu sama bopp ñi may daaneel nag bari na su ma ko doon lim fii laay fanaan mais tànn naa si ñeent ñoo xamante ne dañ may faj Assane Mboup daf may rey Youssou Ndour daf may mooy loolu su ma ko dee déglu mooy loolu macha allah ñoom dañoo nekk ay idole yoo xam ne ci ñoom ay jeunes talent la dañoo mukk ci musique waaw ay jeunes talent la dañoo bëgg dara faaw ñu déglu ñooñu di mën a am dara dëgg la mais laay est-ce que mën nañu xam yaa ngi tëgg ay soirée ci boîte yi wala ci réception yi rek fii nii ci yooyu ngay yëngu waaw le 24 décembre bi rek j'ai une soirée fees dell fan parce que dama naroon a dem Ravin bi le 24 commencé waa faay bu Caaroy Géej maa ngi nuyu Assane président faay bi Assane maa ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal yàlla yëkkati ko fa mu ne te incha allah day baax ñooñu ñooy estafurlaay ñaar waaw mu koy béggee bu baax a baax faay bu Caaroy Géej moo fa nekk jour 24 décembre ñu ne ma dañoo bëggoon ñun faay bi ñun ñoo bëgg nga siège fii fekk fan sa club bi am na ñoom ñu doon wax Ravin ma leen fi ñu ni kay nañ déglu ménagère bi ak staff bi gars yi ni le 24 décembre comme dañ ko jàppoon Caaroy Géej waa Caaroy Géej di ko paree loolu noonu rek la mën a demee waaw ma ciy gërëm Ndeye Thiam bu Mbour Séeri Cubb famille maa ngi koy siyaare bu baax Séeri Cubb Ndeye Thiam ñëw na le 24 décembre teral ñu jóge Mbour ak délégation ñëw defal lu ne waaw di ko sant bu baax Ndeye Thiam lu mu mën ren bu déwénee yàlla na ko mën lu ko raw bàyyi yaayu Serigne Salim waaw yaayu Fatoumata Bintu maa ngi koy gërëm bu baax waaw le 24 décembre ñu jóge fa dem ca cinéma Caaroy mu fees dellu faay bu Caaroy Géej ci faay bi ñu jóge fa 31 décembre ñu demal Walfadjri en direct kon waaw kon instant bi li des mooy
job liggéey mais jàpp nañu waxuma la ren sax mais est-ce que déwén sax laa ñaar dem grand théâtre ah mais pourquoi pas. kenn moomu ko. mais parce xam que nga wóolu nga sa bopp de. non mais amul daal da nga yaakaar ni teelagul. Voilà. comme yaa ngi doog a doon ni ñu bëri ràññeekuñu la. nga tëb rek ni grand théâtre. xam nga lu war loolu. Pikine dañuy sot te laa ñaar bi mu commencé Pikine nag léegi matul 2 ans. macha allah waaw matul 2 ans man bi ma wootee Pikine le 24 décembre ñu wuy si ma woote le 31 décembre Pikine ñëw Caaroy Géej ñëw Grand Yoff ñëw xaar yàlla ñëw sama xel dafa dal dama ne pourquoi duma woote grand théâtre parce que grand théâtre liggéey la su Pikine jugee banlieue bi jóg waa Caaroy jóg waa Parcelles jóg kon bu yàggee. mais pourquoi ngeen choisir grand théâtre te Sorano yi nga xamante ne mu ngi fi tey mu nekk jaarukaay boo xamante ne képp kuy naanaan jaar nga fa. waaw lu tax choisir Sorano nga ne dangay dem ba grand théâtre laay tamit. waaw mais xamul tax ma xalaat loolu parce que Sorano dëgg la am man boo gis xool ba magasin Sénégal mooy li nga wax sànq. dëgg la Sorano mi ngi fi. xam nga ndaanaan yëpp fa jaar. dëgg la te ku ne bëgg na faa jaar. mais tey jii su ma nee grand théâtre rek jàppal di laay am na ñu ne ci ginnaaw. mais tamit sama xol bi man. xam naa ni grand théâtre nekk te pourquoi damay dem grand théâtre ndax amul daal mais lan la laay ñaan day ñaan yàlla def single ci at bi single bi génn def buzz mais single bu defee buzz tey jii nga war koo ngénte foo jëm moom ma yëm foo koy xalaatee di ñaan yàlla ñu ne sama ginnaaw yàlla nit yàlla jàppale parce que sama xel dal na de nam ma dara déggal li barki Mouhamed ñaw ma dara ñaw billaahi ñaw ma yére déggal li jënd ma yére maa ngi sant samay téer bu baax di sant Bay Kuro maa ngi koy bégee li ma sol nii moom la Abdou Cissé ba ca ginnaaw raay maa ngi koy béggee di béggee Cheikh Mbaye bu Grand Yoff moom ma dugal xaar yàlla dugal ma Grand Yoff waa xaar yàlla bu ñu naan laay ñaa ak Grand Yoff yëpp dama naan Cheikh Mbaye la di ko gërëm di la xamal ne la yow ndeysaan le huit du yomb macha allah waaw mais comme dañoo egg ci tëjëtal émission bi dama bëggoon tey nga wax sa dernier mot ak tey ci yan projet nga nekk fi ne nii ci single beeg yooyu noonu voilà waaw single bi moom yàggatul xam naa ne fii ak ay 3 mois rek 4 mois incha allah dina génn. incha allah ñu ngi ci kawam ñu ngi koy pare bu baax a baax. di si tëjoog staff bi di si liggéey ak ñoom bu baax. mais nag balaa dara xew damay gërëm waa ginnaaw raay bu baax a baax a baax ndax amul lu ñoom. di gërëm tamit waa Pikine. su ma fa jugee tamit damay dem ba Grand Yoff mooy li ma wax sànq xaar yàlla ñooñu mënu ma leen fàtte. dañ may dooleel ma am fa sama public. waaw ñoo xam te dañ ma bëgg ñu ma bëggee ñoom Mounass Ndiaye Baydi Ndiaye Cheikh Mbaye xam nga ñoom tuuti maa ngi bëgg waa xaar yàlla gépp maa leen di siyaar man laay ñaan maa leen bëggal ñoom sama bopp waaw xam nga man waa ginnaaw raay ñoo ma bëgg ma dippoo leen juddoo fa yaroo fa Pikine bëgg ma jëlaat lépp jox leen xaar yàlla tamit ba Grand Yoff man maa leen bëggal sama bopp tey dal lii dëgg neexul loolu dara du ko daal fay léegi koy fay ba tax na comme nii lañ ñu ko defee woon nekk tey gis ngeen ki nga xamante ni moom laa dalal tey ci sama émission muy Laye Niang di artiste boo xamante ni macha allah ndaanaan la te defe naa ni ndaanaan googu tey dëggal na ko fii yéen ñi nga xamante ni tey da ngeen daan dégg Laye Niang wala xamu leen kuy Laye Niang defe naa ni tey lépp leer na fii ci Nouvelle Vision TV Nouvelle Vision TV ngi nii lépp luy actualité lépp loo xam nouveau la rek fii lay génne ba tax na tey ma dajji paquet bu des tàq muy Laye Niang indi leen ko. mooy gërëm tamit waa Gambia. waaw Gambia Serekunda maa ngi leen di bégee di bégee ña fa nekk ñëpp artistes fa nekk yëpp maa leen di bégee. ndax def nañ fa lu ne. waaw dund nañ fa lu ne. waaw toj nañ fa boîte bu ne tëgg nañ ko fa. jéggal yi waaw tey jii bëgg dara tax. ñu ñëw Ndakaaru toog. ndax rëbb ca coow la. dëgg la waaw te at yi daa gaaw. te nit boo doonee ndaw da ngay profité. te nit ki sax booy dem te xamatoo fa nga ñoom da ngay dem. waaw boo doonee ndaw da ngay profité ndax at yi nag dafa gaaw. waaw lépp lu nit nekk di ci yëngu rek na bàyyi xel. tey foo toj suba doo ko toj. dëgg la waaw te fa ngay toj tey am na ko fa nekkoon di ko toj. ni ñu suuraale loolu. waaw ba koo gis sa morom artiste boo gis jàppee ko ni sa bopp. affaire yi dara yàggul parce que sew xam damay la foo toj tey suba doo ko toj. déedéet waaw te fi nga toj tey am na ko fi nekkoon doon ko toj. dëgg la kon àdduna du dara. du dara te xew du dara loo xew ñaanal yàlla mu jig la. dëgg la man de barki mu xamet su ma naree xew. te du ma ko fekkee yàlla bu ma xew. man su ma naree àdduna ma xew ñëpp naan laay ñaan te mënu ma koo fekkee te mënu maa doxi sama soxla mënu maa wér. yàlla bu ma yàlla jox xew yàlla bu ma xew. waaw su ma naree xew na tëm jig ma. yàlla na ma ko yàlla defal mu bokk ak samay mbokk artistes yëpp xew ca kaw. incha allah te day am sax. waaw yàlla na ko yàlla def. te day am sax comme gars yi ñu leen indi noonu. may gërëm nag sama grand mi nga xamante ni daa jël caméra yi teg ñu ko. kii rek. waaw moo koy gërëm bu baax. waaw xam naa ni tooroo la. muy dafa. ndax nag tooroo nii rek lay mën a mel. dëgg la yi ba moo ji baaba moo ji bingal ba no taamu.
bu yaay baaxee baay baax doom du mën a bon pour la ko wax. Ndoye Marie Maram Ndoye. waaw bambara ni Ifa kañi Iba kañi. acum waaw kenn du namm koo xamul. déggal waaw loolu Maram Ndoye maa ngi lay siyaare bu baax a baax a baax. bilaay li ma teg. ba tax ñépp di ma déglu. bilaay su ma ko mënoon dina metti lool. déggal loolu. saa yu ma jaaxlee di la woo Ndoye Marie Maram Ndoye tukulóor ari racine bu nii di baax na ñu ni mbokk yaa ko wax i waaw waaw xam nga Ndoye Marie Maram Ndoye li ma teg riis na boo demee neel sama yaay gis naa ku rafet kaarawaay rafet ju doo gënub taar ana maa de rafet naa maa ni nga mel xam nga jom la waaw doom bu juddoo niru baay ba dellu tuma yaa ja wàcc na liggéeyu ndey añub doom pikir baa ngi nii sa yaay jox na la ko ku am gan di nga ñette baa nga ñettaani boo demee neel sama yaay gis naa ku rafet kaarawaay rafet ju doo gënub taar maa demi rafet na ni nga mel tax na maa da ni nga mel tax na waaw su ma wéete di la war na la maa di ñëwal kon kenn du namm koo xamul boo demee namm nga sa siiri Ndoye Marie Maram Ndoye li ma teg de riis na lool masha Allah lii kenn du ñoom ndax dañuy jël caméra yi di la ko teg du ñu lekk du ñu naan bëgg lu rafet boo juumee sax ñu tiit waaw boo defee erreur ñu tiit kon ñoom ñuy jël caméra yi di ko teg nit ñi dañ leen war di leen dégg leen sant maa ngi lay sant bu baax Ndoye Marie Maram Ndoye yal na yàlla def jàmm loo mën ren bu déwénee yàlla nga mën lu ko ëpp pare gu ma ci yéen de ndax man kër gi fi laa yendu tey fi mooy Nouvelle Vision TV 300 fi laa yendu ngeen voyage woon nag kër dafa mbay ñu ngi lay woo sànq nga ne ci yoon wi xam nañ ni gisoo noppalu leen da ngeen a ñëw raat tegaat caméra yi nekkaat ci affaire yi kon fii dañ fiy ñëwaat ndax ku ne xam ne ni metti na démb ba tey yéen a ngi ci àll bi waaw ku ne xam ne ni Gambia dafa sori mais dañ leen wax ngeen yéen a ngi Gambie ngeen ñëw ma toog leen xaar fi laa yendu añi riis na te ngeen fi bàyyi nag mën nañu gan añ nañ ba suur naan fi ataay naan fi lépp ngeen ñëw tegu leen saa sax jàkkaarloog laay ñaan kon maa ngi leen di sant di laay ku jur kii ngeen ni ku baax moo ko jur damaa génn nag lu bees dama ne célibataire muñal yàlla dina ñëw célibataire muñal yàlla dina ñëw mbaa mu yónnee bu yàlla ñëwee di nga terale yaay man de ñang baalu doomu Pikine bi damay dégg ñu naan laabaan amatul bañ naa loolu fa dox daan taa boo demee fekk fa tepp teppal bilaay nit ko baaxee dañ koy laabaan ma naan doomu géwal ñi naan dañ koy laabaan doomi ñee ñoo tëgg dawul mbaar dañ koy laabaan ma naan jënd la oto bu rafet ma naan jox ko buñ la wutalul oto ma naan kepp ko ma naan bul ko joxe gaay dañoo gaaw de non gars yi dañoo gaaw nañ bàyyi loolu. non lii kenn mësu koo gis. nañ bàyyi loolu gars yi dañoo gaaw. non tey kër gi tey neex na macha allah kon nag gars yi gis ngeen li nga xamante ne nii lañ leen indiloon lii fii lekk lay amee ci sama émission Kër Mado fii ci Nouvelle Vision TV 313 di leen jox dig daje semaine prochaine incha allah ak sama beneen invité fii ci Nouvelle Vision TV 313 kon nag gars yi di leen abonné te xam ni fii la affaire bi nekk. fii la actualité yëpp nekk lépp lu ngeen di gëstu jaratul ngeen di sonn après Nouvelle Vision TV rek parce que mooy seen télé te mooy seen yëf yéen a ko tax a jóg kon nag laay kontaan naa. képp ko bi daal. ak indi la oto bu rafet jox ko gars yi ñoo gaaw de. en tout cas laay ñaa ngi koy tëjee Pikine ak fu ne. en tout cas leen de xam naa ko képp ko biir moo tax des na lu bari dama koy ñëw ko des na ci biir lu bari. mais ñëw ma koo ngaan mu ngi toj mariage yi. mais nag foo ko dégg jàppal ne laay ñaa la. indi la oto bu rafet jox ko waaw képp ko bul ko joxe bu ko joxee kon nag gars yi képp leen ko bu leen ko joxee comme ni ko lay waxee mais kontaan naa trop laay bi ma la dalalee ci sama plateau di kontaan tamit ci déplacement bi nga xam def nga ko tey ñëw fekk sama fii ci Nouvelle Vision TV gars yi nii rek lay demee di leen def lu leen bëggee rek may gërëm nag sama soxna buuru këram ma ne ca kër ga waaw coow li moom la li ma naan layoo bi jeex na ku baax ñu ne yaay ak nabaate buuru këram maa ngi koy gërëm bu baax a baax aada borom Gambia borom Vélingara borom Kolda borom Kédougou dama ne ku ne am nga pël mais man dama naan sama pël bi pour man rek a yor pël nga ni ma waaw tooroodo Samba Ngaari aada maa ngi koy gërëm bu baax yaayu laay maar mu ndaw yaayu jatu may gërëm ndeysaan
ñi nga ab doog mati jatu maa ngi koy gërëm bu baax mbokk yaay ko ma ñi nga borom Espagne borom Italiano maa ngi leen di gërëm bu baax may gërëm akam séeri sukay borom Italie c'est le 31 décembre Balazer ñëw na Samba borom Brescia maa ngi koy gërëm bu baax Balazer yaa ngi ñëw Sanca yaa ngi ñëw. mais nag xam nga bànki mu xam ne dañ leen dégg ni ma yónnee ay Sanca. xam nga nag laay lu dul ci nag li nag xayu si cin bi. may na defe naa ni may gërëm sama yaay ji nga xamante ni. mooy Ngom Demba Gane Fatim. sama yaay biti. mbokk yaayu Mati Ngom. mbokk yaayu Maguette Ngom. Xadi Ngom la ñuy jooy Kumba Daga Faale seen yaay. waaw Ngom Demba Gane Fatim la Coro Ndiaye séeréer ba daan ba kenn du ko daan. sama yaay yal na yàlla guddal fan. xam naa dañ ngay teg sa loxo foofu. ba kala ba après nga ñëwaat fi su ko defee nañu daal di fi tojaat ndax defe naa ne li ngeen gis ñii xanaa doy na leen. bëgg bu baax li ngeen gis nii xanaa doy na leen gars yi kon nag gars yi nee naa ne lépp ñëpp la te lu nekku ne nga ca ba tax na ni rek lañ leen di indi saay su nekk comme ku waxtu bi jot dab nañu dañ leen di jox di tëje rek semaine prochaine incha allah fii ci Nouvelle Vision TV 313 ak sama beneen émission comme ni mu koy defee saa su nekk aja